dal leen ak jàmm amul démb ca Kaolack oto yaa fa xañ jàmm askan wa tribune yéenekaay loolee la xëyee di ñu ko nettali ubbil yéenekaay bi nee na benn camion malien moo fa sànjaafu benn taxi si saa si ñeenti doomi aadama ñàkk seenu bakkan loolee merloo askan wa nag ñu dal di koy soppi ab xeex bu méttee métti syndicalisme point net moo ngi ñuy nettali nee na juróom-ñaari camion malien gu ne Kaolack yàq nañu leen yàqete ba noppi baare yoon wa ngir fësal seenu mer syndicalisme point net nee na budul woon ak waa groupement mobile d'intervention lambaay dina ñaaw ba ñuqu ñi naroon a ñaawle ba ñuqu mooy chauffeur beeg apprenti bi gannaaw ba ñu dalee ci taxi bi nag waqeet la ñu def daw wutali police les échos ne tiitaange dëgg moo am ci diggante réewum Sénégal ak bu Mali malien itam ba ñu déggee mbir mi mer la ñu def ba noppi ñoom itam dal dee yàq ay camion sénégalais ba seeni chauffeur ak apprenti daw waqeet dugg si àll bi enquête yéenekaay ci lu yéeme la xëy ak ñun di enquêté atum ren ji nag maire yu bari faatu nañ ci woppi covid 19 tax yéenekaay bi duppee ko ni un exercice mortel Mbaye Dione di secrétaire général association des maires du Sénégal ne suñu naataango yu enquête ne jiital bokk moomee di ñoo gën a loru ci mbir mi ndax ku ne ak fu ne ñoo fay dem tax nag ñu bëgg rek ñu amal ab campagne digitale ak itam une communication numérique ci élection locale ñu dal dee dëgmal xalif généraux yu bees yi muy bu Canaba ak bu Laayeen ñoom ñëpp nag ñoo ngay kañ son excellence Macky Sall nee nañu si biir yéenekaay bi Les Échos gis ñu fenn fasaw bidiw di faye maanaam lépp a ngi tàkk bu Canaba mooy wax de bu Laayeen dolli si ne sama cofeel mosul tegeeku si yow loolee lépp nag mu ngi am gannaaw bi président de la république di jébbal njaalam njaal loolee tax bu Amadou Ba newaatu fàng ci langue politique bi ubbil yéenekaay yu bëri xëy nañ wax ci Le Quotidien ne chapeau bas retour en grâce de l'ancien ministre lii Quotidien moom la xëy nataalu Amadou Ba ak président de la république ñuy joxante loxo tax yéenekaay bi dal dee samp ab laaj ne ndax Amadou Ba dafa delsi lu mu ci doon lu ne nag alerte ne Amadou Ba baatrewaat na carte gi ci élection locale yi boo moywul caution dina ko tasaat ndax yéenekaay bi di critique ne wàllum caution boobee nag bëri na coow la ca juddu coow li juddoo ca RTS ba léegi fayagul ñett ci ñi doon tuumal seenu directeur général di Racine Talla tey ji nag waa sûreté urbaine daan leen déglu tax nag l'exécutif ne RTS la racine du mal le mal kay mu ngi ci biir yéenekaay bi di l'observateur suñu naataango yi dawalkatu ambulance yi la ñu xëy dalal ñoo ngay nettali lu daw yaram te metti lool ñoom dawalkatu ambulance yi nee nañu place amatul ci l'hôpital yi tax na naka ba benn soxna bu wanoon lor yendu ba fanaan seenu biir ambulance boobee nee nañu ñetti fan dañ koy liggéey te lu tolloo ko ñaar fukki évacuation la ñuy def bés bu yàlla sàkk la ñuy dundu ak la ñuy def lépp nag ñoo ngi ko nettali ci biir yéenekaay bi di l'observateur ñu xëy yeggee leen ko leneen la ñu leen yeggee mooy ca Touba ak taw yu métti ya fa jot a wàcc askan wa nag ñoo ngay fay ca ndox ma àndalu ko jaaxle bu réy ci jamono ji Sud Quotidien mel ni ku jaaxle ci xaalis bu bari bi ñu def ci mbënd mi waaye nag France dal di xëddeem dara sotteegul ci projet ya ñu teg ngir xeex mbënd mi nag askan waaye yeewoo ca banlieue bi nag nee nañu lu ji njàkk rek ñoom ñooy njàkk ndax liggéey boobee moo tax nag ci jamono ji mbënd bi sonal leen si guddi yi nag askan wi ci akub jaaxle dëgg la ñu nekkee record yéenekaay Ismaïla Sarr la xëy dalal akub tàmbali bu neex ba mu dal dee def foofee ca Angleterre benn passe bu rëy ak bii la dal dee dugal nevetaan ci réewum Sénégal ku yeboo nag ku amul passe sanitaire di kayit woowu xamante ni mooy firndeel ne ñàkku nga nag bu yeboo nga xamante ni da nga wuute yooyu leen newetaan ONCAV di kuréel gi saytu lépp lu jëm ci wàllum activité de vacances moo ko dal dee xaatim yeggee ko suñu naataango yi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg